internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yi di ñaanal ñi caafeeti ginnaaw yàlla delloosi leen ci seen ak njaboot ñi génn àdduna yàlla xare leen àjjanay firdawsi ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellusiwaat ci seen ak njaboot kon niñ leen ko tàmmale di defee rek semaine bi passé ci Bécaye leen jóge mu wax jox ñu wax teeloo ko mu wax jëmale ci adversaire am ku ñu gis nag fi ñu toog xam ne ñu ngi Dalifort nag boo ko déggee champion bi ndaanaan bi Kaw Gourdin doomu Dalifort di borom Gourdin bi nee na Gourdin bi bàyyiwul kenn waaye Bécaye nee na ko maa lay freiné ndax Gourdin bi du dem dangaa waroon a jaayi koko wala nga jaayi guro wala nga siraas yi daal ma ne ko Bécaye borom Gourdin bi mu ne ma deful dara ca làmb ca dinaa ko jàngal bëre du samay wax nag waxi Bécaye ñu bàyyi Kaw Gourdin mu delloo ñu li ko Bécaye waxoon wala mu waxaat ñu lu gën a pire li ko Bécaye waxoon Kaw maa ngi lay ziar. Jaara ñu ngi lay nuyu bu baax di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabakh di sant waa Dalifort foraay bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen tàllalaat loxo bu baax a baax di nuyu internetu site yi fi ñëw yëpp di nuyu diaspora bi di nuyu képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek ak fépp foo mën a nekk rek Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee Jaara maa ngi lay nuyu. acca Kaw Gourdin Bécaye nga am foo jóge nee naa ko keroog ku daan caatu daaw dafaal bëreek ndigal ndaanaan la ci làmb mu ne boo njëkkee woon ci moom doo jàll ci ñooñu lan mooy choix bi nga jëli Bécaye. waaw comme ni ma koy waxee rek Bécaye choix bi dafa nekk ci suñu yoon rek te ñu war ko daan la 11 incha allah pour mën a yeggale suñu yoon. maanaam la 11 janvier da ngay daan Bécaye pour yeggale sa yoon. waaw comme ni ma la ko waxee rek daa nekk ci yoon bi ñu war ko daan la 11 janvier incha allah yeggale suñu yoon. nee na ba mu daanee maam góor Nokia du fàllu loolu la yóbbante la ne Kaw Gourdin la soxla nee na nga ne ko du yoon boo koy jëlee yow nee na muy màgg ba dab la ndax paa nga lu ma ko waxee 3e âge boo duggee car 3e âge lañ lay jox nga toog xale la day dem. waaw xam nga góor moom balaa nga koy yeb da nga koy ñam ba pare Bécaye na xaar bala 11 incha allah dina xam kan mooy paa ak kan mooy 3e âge moom yóbbante bi du bari quoi. waaw jëf laa sekk ak moom te incha allah le 11 Bécaye di nga xam ne bi nga am nii ak yooyu bokkul Bécaye dafa am ki nga xamante ne du ko ëpp doole ëpp ko fit dak ko bëre. ku ko ëpp doole ëpp ko fit dak koo bëri pourtant nee na moom loolu ci moom la ne ndax moo taxoon mu dem ba Maroc. daa yokk ji woon doole. Maroc waaw mais nit moom yaakaar naa boo doyluwul da ngay yokk ji ñun dañoo doylu lu ñu yor te incha allah le 11 lay xam ne ñun demuñu fenn ñu ngi ci mbeex bi bu ës bi bu ñuul kuku bi lay dajeel. Gourdin non dane Gourdin nit a koy téye ca moom mooy nit ki na nga nar a téye Gourdin tam na ko dane Gourdin la mais moom nit mooy téye Gourdin pour mën koo dóor ñe dama bëgg yóbbante bi gën maanaam yónnee bi maanaam yóbbante bu mu leen yóbbante muy leer pour ma koy tontu moom bu koy déglu mu mun a ak tëddee xel bu dal parce que moom bu ma koy tontu xel bu dal la koy la koy déggee mais le 11 dina ko wex xàtt quoi dama bëgg lu mu leen wax yëpp ngeen wax ma ko parce que man jotuma ko déglu quoi. seetaanoo vidéo Bécaye. non. lu tax seetaanoo ko. Jaara man dama lay wax benn affaire Jaara man bu may entraîner du ma entraîner benn nit damay entraîner pour saison benn nit boobu nag bu ci duggee dañ ko war a faxas moo tax mu dugg ci moom lu ko ci dugal sax xamu ko mais war woon bokku ci saison bi parce que Bécaye nekku ñu nag moom quoi bu nekkee làmb rek dafa wax dëgg nekku ñu nag moom mais dafa nekk ci yoon bi te ñu war ko daan le 11 incha allah loolu moo tax loolu kese la lu leneen mais du coow làmb du palmarès du dara bokkuñu sax ku ñu bëreel
bokkul amul fenn amul lenn lu ñu liyee lenn moo ñu liyee mooy dafa war a daanu la 11 kese du leneen. moom daa am na leen lu wax boo leen demee dañ ko xamal noonu ay kàngamu làmb di nekk sama ginnaaw su mel ni Modou Xarañ la ak ñeneen ñi dëkk Parcelles. waaw man comme ni may wax rek Diarra te yaakaar naa loolu yàgg nga ko dégg ci man du ma ndaanaan damaa jege ndaanaan. waaw loolu de sa solo gaaw kooku dafa mag ñooñu te ñooñ bañ ko fa fekkee mënuluñ ko dara muy tombe seen mbër loo muntu yor boo ñëwee ci man da ngay xaar du bëre du xeex loo andi Bécaye incha allah làmb ji loo andi ñu wecc la xam ni weccet bu bëri mu ngi fi te ñun buñ la joxee billet yow amoo weccet yaa du delloo parce que amul weccet. ba doo ko jox euro. non kon boobaa day gën a métti ci moom quand da nga koy jox CFA mënu la wecc boo ko joxee euro tamit foo ko yóbbu da nga koy sonal rek. ca nee na grand combat la arène nationale am lu ñuy xaar ci yéen nee na ndax mën ngaa teg sa reliquat ak reliquat am ngeen samp jaaga am jóob joxal njaay. Diarra. dañ maa yóbbante rek bàyyi leen mu tontul ma ko man Bécaye yoo yóbbante. loolu kot lan la loolu kot lan la kon Diarra loolu moom lenn lañ koy digal ci làmb ji mu ñëw ak dal sinon bu ñëwee leneen da day gën a métti ci moom parce que Bécaye daa fekk la nga xamante ne day nelaxu mu bugg ko yee te loolu bu ko yeewee du baax ci moom na dal rek bala 11 incha allah. non Kaw Gourdin dara mënul doon musiba ci kanamama parce que dama koy waxaat ñun suñu palmarès dafa riche ci dóor riche ci simple ñu ci gën a ës dañ leen daan dóor ñu ci gën a ës dañ leen daan mooy li ma wax léegi làmb moo waxul dëgg rek mais nekkul maag Bécaye te incha allah le 11 dinañ xam ni làmb ji nekkul maag Bécaye incha allah. waaw parce que Bécaye dañ ko tayle te xamul ni dañ koo tayle Bécaye ku ko jëloo kaaw da koo tayle waaw da koo tayle te incha allah le 11 dina xam ni dañ koo tayle waru woon laal Gourdin bi sax dafa waroon jël yoonu boppam ba ci kanam yaa waru doon a jël Gourdin bi daa waroon a jël yoonu boppam Gourdin bi jël yoonu boppam mais est ce que làmb tollooti na foofu Kaw Gourdin ndax ba nga génnee ci combat ba léegi bëri woo Bécaye moom it ba mu génnee ci combat bëriwut kon làmb dañu na boole. mooy li ma la wax léegi Diarra Bécaye làmb boole wuñu Bécaye dama ko war a daan la 11. maanaam kon bu ma la déggee xaalis a leen boole mais du palmarès. noonu la demee du palmarès du bëre du dara. da xam lu ñu liyee rek mooy mu war a daanu la 11 incha allah après ñu jàll ci leneen dañu continuer waat suñu saison incha allah. kon man bu ma la déggee ni ngay waxee nii dafa mel ni yow dafa am ci loo toog lees la déy ndax le 11 janvier dañ ci insister daa am luñ la déy wala li nga entraîné ni toll wala Père Tombé daa am lu mu la jox lu ma yëgul. waa dée bi lépp lenn la de muy entraîné liggéey kese. waaw mais kay ñuul jóge marum ñuul ko. waaw mais loolu du dara. nga xees ñun ay doomu pël lañ. waaw man kay siraas bee ma ci jaar. ñun ay doomu pël lañ ba pare jëndal la matériel siraas. waaw après moom na bàyyi ba la 11 yu muy digaate nii na bàyyi ba ñam Gourdin ba pare xam nga mooy li ma wax rek góor balaa nga koy yeb da nga koy ñam ba pare. Bécaye dama la koy waxaat maa ngi insister ci loolu li ngay gis nii ak liy ñëw ci làmb ja bokkul waxuma Diarra de Bécaye yow laa wax li ngay gis nii mu xees ak luy ñëw làmb ja bokkul. yaa xanaa kàkkatar la bay soppeeku fàllu xees fecc leer nii Bécaye ñëw ñuul ku toll na ko saf ne ma Morok laa demoon yokku doole yokku xam-xam fa séenee daan Gourdin bi ndax Gourdin bi dama koy téye ni tey téye Gourdin bi nee na moom day soppeeku
ama lambi jinne laa nar a gis la 11. waaw ñun moom ñu nekkal rek lañ nekkal démb ak barki démb ñuy waa école de Dalifort te ci lañ bëre ba tool nii te ci lañ nar a bëre ba yàlla di def ñu doon roi des arènes incha allah dégg ay wax ji yëpp méttiwul incha allah le 11 di nga xam kan nga am le 11 di nga xam kan moo ëpp doole ak kan moo waroon dem Maroc te demul ak kan lañ tayle jaara Bécaye dina bëre dina xeex jàkkaarloo la ñoom nga ne ko dina Bécaye di nga bëre di nga xeex non da ngay wiiri da ngay wiiri xam nga lu muy wax nii booy bi lu muy wax nii làmb ji xam nga ñett 1 la ñett 1 waaw te gars yi xamuñu luy loolu te ñett 1 ñetti 1 lu gaa yi xamul nga def ci code loolu code la 11 gars yi dinañ xam ñett 1 bi mooy jàmbaar nga ne ko Bécaye yi nga yóbbante si moom ne ko mercato bi le 1er janvier lay tijji te bu tijjee waa Parcelles dañ koy recruter moom ñu libéré ko waa Parcelles dañuy recruter kaw moom ñu libéré ko ñun code 1 yor 1,50 moom code 5 la mbeer man xam nañ ko buñ bëggee ñu mbeer ko ñun pare nañ lépp te dañuy wax Modou Baye Fall leen waa Parcelles nañ jaaree rond-point Canada ñun suñu yoon ñu bàyyi ñu ko quoi coow la ñuy bañ nag ñii de daa mel ni daa am code bu ñu yoon bi ñoo ko moom ca yëguma ko rond-point EDK bi ñun ñoo ko moom waa Dalifort suñu yoon la ñoom lañ jaaree ne Guédiawaye Modou Baye Fall loolu moom lañ koy ñaan ne gars yi jaaree ne cey Dalifort ñun code 1,50 la ñu yor de moom code 5 la maanaam mbayaarkat yi xam nañ mbaarkat xam nañ ko yéen a ko fa am te nag bu ñuul bi nekkoon si ginnaawam moo ko tayle boo nee laajte nag bu ñuul Parcelles bañ fa demee lu ñuy def fàtte ñu ko de nag bu ñuul bi après dañ ko tontu bu làmb jeexee si géew bi dinañ tontu nag bu ñuul bi bañ ñëwee Parcelles dinañ ko tontu après loolu si kanam dinañ la tontu loolu après nag bu ñuul bi Kaw Gourdin nag bu ñuul bi lan la waaw mooy li ñu wax instant yi nii côté yi dafa bari te incha allah le 11 dañuy ubbi côté yëpp man nag daa mel ni semaine bële passé sali am naa mbër moo fi jëleen mu naa ma dama koy côté naa ma côté côté 31 la côté yi ñëw kenn xàmmeetu ko vite fait c'est bien fait lamb ci jeex Kaaw mbaa nekkoo di déy say supporter non jaara waaw loolooy laaj bi jaara man xam nga ni man duma yooyu man duma yooyu te yow xam nga li ma lay wax bu baax jaara yow xam nga li ma lay wax bu baax ñiy déglu nag mun nañ bañ a xam mais ñi xam ñu ngi tëdd di nelaw dama sangu rek mais nelaw ma de man damay faral di dégg Papa Ndiaye naan jësi gëm na waaye nelawut waaw dama sangu nii rek mais nelaw ma de yaa ngi xool jaxram 11 yàlla baax na joxal sama boy bi ayca ndeysaan duñu bàyyi ba léegi nee naa leen buñ duggee Dalifort Kaw Gourdin la mafia de Kaw Gourdin borom Gourdin bi ndeysaan ma ciy béggee Maguette bu Kaw Gourdin Lamine Sarr bu Kaw Gourdin Jéy bu Serigne Babacar Sy Grand Moussa Diop borom laa laake yow nee naa la kot laa ciy def yaa ma gën a xam jàmbaar ziar naa la waaw maa lay ziar bu baax a baax yow féexi yooyu si kaw yéen a ngi waajal la 11 de waaw yooyu waajal kay lu ngeen yooyu waajal waajaluñu parce que combat bi bu ñu ko jëlee jaaxle moo tax ñu jël ko Bécaye bu ñu ko jëlee jaaxle moo tax ñu jël ko bëre doy li ñuy daw yëpp moo tax ñu jël Bécaye ndax bu ñu taree saison bi foog ñu am si bileen lu nga xamante ne ñu mën a teg suñu loxo xam nga te moom nag gars yi dañ kaa teele kon Kaw nu mu ko waxee rek Bécaye gars yi dañ kaa teele lu tax dañ kaa tayle man tayle bi laa Bécaye dañ kaa teele pour la parce que yow nga gis ko nga xam doon ndaanaan doon champion def ci làmb ngeen ne dañ koo tayle dégg ma la am nga xam ne Kaw moo ko tëral arène nationale dafa taxaw ne ku bëgg avancer si làmb bul bëre Kaw Gourdin ñëpp daw papam yëpp daw moom mu ne ñëw mooy ñëw affronter Kaw Gourdin te loolu noonu la 11 leer si noppam keneen ko dul moom laa lay waxal nii. kon maanaam yéen fi ngeen seen teg seen bët du ci Bécaye. déggoo la ma wax rabu dëkk bi bàyyi la wax Kaw Gourdin rabu dëkk bi rabu dëkk pimpi bu ës bi. pimpi bu ës bi lu mu lay wax yëpp code la moo lay naan code ñetti 1 bi
le 11 incha allahu rabbi ñett 1 bi mënoo comprendre sax code ñett 1 bi déggoo lu ma la wax déggoo lu ma la ñun code bu ñu andi déggoo lu ma la déggoo lu ma ñun code bu ñu andi dañ koy miser force code bu ñu andi dañ koy miser te Bécaye code déggoo lu ma wax dañ koy valider force te le 11 incha allahu rabbi promoteur bi ne xelam dal si wàllu mobilisation si wàllum lépp ñun Dalifort ñun ñoo mobilise ñun ñooy ànd si lépp Dalifort ñun ñooy ànd si lépp amul ci xaaji seen amul jàppal ba Dalifort benn bopp la kenn mun nga xar ñaar di woo waa Yarax yëpp si combat bi waa Maris waa Darou Salaam zone 10 bi ñëpp ñoo leen di woo mobilisation lañ soxla mbooloo yaa ngi comprendre te mbooloo mooy doole lu fi jot a xew nag xam nga mooy loolu noonu quoi mais di wax autorité Dalifort yi ñu jàppale ñu ci ticket bi parce que booy fii dañuy toog ñu nekk si biir ñoo ëpp ñu nekk si biir barki Seydina Mohamed laa wat te ñu nekk si biir bés bu ñu duggee si biir stade bi waxuma la 16 yi yàqu de mais stade bi tribune yi dañuy màbb mosoo ko gis nag si làmb incha allahu rabbi la 11 ay am. tey la 11 côté yi ci la 11 Kaaw Momo production tëgg leen la 11 janvier national muy combat boo xamante ne nii ñëpp dañ doon wax est-ce que ñii naa ndax dina am ndax adversaire buñ la jox mu bañ Bécaye tamit la même chose Modou Baye Fall fexe ba taxawal combat bi avant ngay kii metti woon na ci diggante promoteur beeg Kaaw wala. waaw méttiwul parce que Modou Baye Fall dañ koy nuyu moom sunu frère la moom même bu dul làmb sunu grand la parce que dañuy déggante ci yu bari di ko ñaanal yàlla bu baax journée bi xam nga mu réussir ci bu baax a baax te am nañ ci yaakaar parce que ay xale dong la tëgg Bécaye xale la Kaaw Gourdin xale la ñeneen ñu ciy bëre yëpp ay xale lañ xam nga ñu tuddee ko tamit nuñ ko sëriñ buñ ko tuddee sëñ Modou Kéemaan tamit xam nga moom tam muy jeune comme ñun mais nag xam nga kon loolu warul yomb xam nga dañ ciy ñaan yàlla rek yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm incha allah may ko ci réussite totale incha allahu rabbi te am nañ ci yaakaar waaw di la wax ni ñun pare nañ ci côté yëpp ko pare nañ Dalifort ñëpp pare nañ waaw di waat Mami Kan bu baax suma jigéen borom Touba Seras ñoo ngi koy woo bu baax moom sama jigéen la bëgg naa mu jàpp ci bu baax xam nga na ci jàpp bu baax xam nga comme nuñ ci doon jàppee na ci gën a jàpp parce que bii gën nañ soxla taxawaay bi quoi di waat Baye Diop bu baax a baax di la wax jaara làmb ji amul leen luñ ci daw Bécaye làmb ji dañ cee dawut dara moom lu mu ci bëgg rek na andi amul leen lu ñu daw ci làmb ji amoo leen looy daw ci làmb ji sa digganteeg Bécaye man nee naa la ndax am ngeen sañ-sañu xeex ba tribune bépp jóg wala da ngeen di mbapat ndax ku ne ku la xam la ci mbapat. waaw xam nga bëre dóor la ñu wax moo tax ma ne la moom na tànn bu mu ci tànn rek Gourdin bi pare na pour moom parce que man mooy li ma la wax moom lu mu andi dañ koy wecc te ñun buñ ko joxee mënuñu wecc moom na joxe rek moom na joxe rek ñu woo waa bant ba bu baax waa bant ba ñoo ngi leen di woo suma gaay yi fa nekk yëpp ku ci mel ni Fallou ak Baye Fall ñoo ngi leen di woo waa bant ba ñu ñëw jàpp ci ñoom tamit Fallou maa ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp ci xam nga kenn du yow ñëwal nga jàpp ci combat bi aca jaara ñu dem aca sëñ Fallou xanaa ñu def ñu bàyyi mu tàggatoo ñu ñaanalante ndax xam naa ne làmb ji moom ku mu fekkoon Europe sax war ngaa mën a dagg bi ñëw ndax ku déglu li Bécaye wax déglu li Kaaw Gourdin wax nga xam ne làmb ji nar naa neex ñu boole ci ay ndaanaan yoo xamante ne nii journée bu am caaj sniper da ciy bëre mooy spécial bi man daal Modou Baye Fall fi muy ñuqee xaw ma fu mu doon Kaaw cant ak ngërëm. waaw jaara santaat yàlla bu baax julliwaat ci yonent bi di santaat suñu ñaari waajur bu baax di santaat suñu sëriñ sëñ Abib Cheikh bu ma Abdou Aziz da baax di sant waa Dalifort bu baax a baax Dalifort foraay bi di leen waat ci combat bi ñu am la 11 incha allah ñu ngi leen ciy woo bu baax di parce que soxla nañ ci seen ndimbal Baye Diop sunu monsieur le maire dañ la koy waxaat leen dong lañ la sas mooy nga jëndal ñu lu mot 5 bologu billet pour booy Dalifort yi mën a dem loolu dong lañ la sasuñu la leneen jëndal ñu ay billet man soxlawu ma xaalis soxlawu ma dara képp ku may jàppale na ma jàppale ci billet yi autorité yi fi nekk yëpp nag ñëpp bàyyiwuñu kenn sama yaay awaña ñoo ngi lay waat bu baax a baax nga ñëw jàpp ci combat bu baax xam nga
ak ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi nekk Dalifort yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi. diaspora bi fàttewuma leen benn yoon ñoom tam xam nga nañ ci ñëw jàpp bu baax xam nga jàpp ci affaire yi parce que làmb dafa métti rawatina làmb bi dafa métti trop parce que daa am lu ñu ciy xaar te lu ñu ciy xaar ndam moo ñu ciy xaar te bu nekkee liggéey kese ñu ngi koy liggéey kon dañuy tàllalaat loxo yi bu baax ñu ñaanal ñu bu baax a baax te jàpp ci ñaanal ñu ci xam-xam ñaanal ñu tamit ci xaalis ci poos ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax diaspora bi fàttewuñu kenn xam nga nañ ci ñëw jàpp waa Mboro tamit maa ngi leen di woo bu baax sama gars yi am maa ngi lay woo bu baax ci combat bi yaa ñoom Baye Fall yi fa nekk yëpp maa ngi leen di woo ñoom ñu ñëw jàpp ci waa Ngumba Ngeewul fàttewuñu leen benn yoon ñoo ngi leen di waat bu baax waa Tivaouane waa Ngaye Mexe waa Pire waa Mak Barage tamit ñoo ngi leen di woo bu baax a baax waa Louga ñoo ngi leen di woo xam nga waa Pal ak waa Sakal yëpp ñoo ngi leen di woo waa Ndar ñoo ngi leen di woo waa Waalo sama mbokk yi fa nekk xam nga waa Fouta ñoo ngi leen di woo bu baax di woo waa Guinée bu baax a baax Guinée Conakry Bissau yëpp ñoo ngi leen di woo waa Koundara bu baax a baax ñu ñëw jàpp ci xam nga waa Sédhiou ñoo ngi leen di woo waa Casamance sama gars yi fa nekk ñoo ngi leen di woo waa Gambie ñoo ngi leen di woo Kaolack Passy ñëpp ñoo ngi leen di woo ci combat bi ñu ñëw jàpp ci bu baax waa Jaxaaw ñoo ngi leen di woo Boof sama dëkku Tombe Seen ñoo ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax waa Yëmbal maa ngi leen di woo waa Benn Barak maa ngi leen di woo bu baax Jantal Mara maa ngi lay woo ci combat bi borom ñaari paaka yi fàttewuma la benn yoon maa ngi lay woo xam nga sëñ Mbay maa ngi lay woo bu baax ci combat bi yow tam nga ñëw jàpp ci di woo xam nga zone 10 yi nekk Dalifort yëpp rawatina sunu président di Bangoura ñoo ngi koy woo bu baax moom tam mu ñëw jàpp ci xam nga xam ne làmb ji xam nga seen làmb la ñoom ñëpp ay see yi fi nekk yëpp tam ñoo ngi leen di woo bu baax a baax di woo mbër yi fi nekk yëpp waa Yaraax ku ci mel ni sunu grand Moussa Ndoye xam nga wës jàmbaar sama nijaay Looso ñoo ngi lay woo bu baax Serigne Ndour ñoo ngi lay woo xam nga nga ñëw jàpp ci di woo waa gëstu xam-xamu làmb bu baax waa axlu làmb mafia laalaake bi fàttewuñu leen benn yoon international Lamine ñoo ngi lay woo bu baax borom Pire nga ñëw jàpp ci combat bi yow sama waay nga Lamine borom Medina yow jaara xam nga yow ñoo bokk waay ko sunu waay la xam nga di woo sama nit yëpp nag képp kiy bëggee Kaw Gourdin rek ak fépp foo mën a ne Kaw Gourdin moo ngi lay woo di bëggee tamit xam nga jeunesse bi nga fi fekk nii fii ay booy doo nga fi nekk ñun ay booy doo nga ñuy topp xam nga kon tamit dañuy ñaan yàlla xam nga yàlla suturaal ñu le 11 incha allah yàlla may ñu ndam ci kaw Bécaye di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di leen nuyu di nuyu internet yëpp quoi. ban moo nga yóbbante Bécaye ñu tëjee ko. waaw Bécaye di ko ne moom na waaj rek na waaj lépp lu mu waaj rek doyul di ko xamal ni Gourdin bi dina ko dal ñu dàq ko. mu daw. waaw loolu mënul ñàkk. kon day mboole. non day tàllal ba caaka njaay kay. acca day tàllal ba caake Ndiaye di bëggee Lamine Sarr Medina grand Dieye grand Moussa Diop Ibrahima Khalilulaay waa kër Kaw Gourdin lañ laalaake bi mafia laalaake bëggee nañ leen bu baax a baax yéen a ko fa am acca yox la jëli ko